léegi borom agence bi mu yóbbu ma si benn femme léegi femme bi ma ñëwee mu ne ma voilà yow waroo sax nekk fii ngay liggéey nettoyage cuisine genre parce que tu es tellement belle que mën nga gagner sa vie sans pour autant ngay daj yenn somme yi affaire yooyu après mu téye ñu foofu man ak sama ñaar rakk par la suite mu ne ma après damay jël sa rakk yi mu yóbbu leen internat foofu internet leen di leen fayal ñu jàng yow ma téye la ngay liggéey fii te di nga am sa xaalis bu bëri mu ne ma mais buy wax borom assurance bi genre kii yu boole bu ko wax que ni liggéeyaloo ma bu ko wax li ngay liggéey au fait bu mën a tegalee liggéey bi ba pare bul expliquer wax ko rek que yaa ngi may liggéeyal yaa ngi nettoyé yaa ngi togg que maa ngi teewaale sa rakk yi affaire bi xaw a tey sama xel parce que ci même jour bi ci guddi gi ay góor dañuy ñëw foofu ñuy feetu naan affaire yooyu noonu heure reer bu mu jotee mu tibbal ma man ak sama ñaari rak mu ne ñu dem si cuisine bi ñu reer foofu sama xel dalu si situation bi après ma xalaat ma ni kii est-ce que bëgguma dugal si affaire de prostituée parce que mën naa ñëw nii rek mu jox ma liggéey bu am xaalis mais sol yére yi rafet sol teg pee def yëpp bu pare mu internet sama rak yi internat di leen fayal boobu ban genre liggéey la sama xel tey parce que yooyu dama koy gis lu bari ci film yi et tout après bi ma yeewoo ma ne ko dama bëgg a dem si agence bi ma récupérer sama yére yi foofu ak sama yére rakk yi mu ne ma d'accord dama ñëw par la suite la dem Facebook connecté foofu may xool après ma gis ma expliqué sama problème si benn groupe anonyme ci lañ ma joxee ñu bari jox ma seen numéro si commentaire yi kenn naa leen contacter peut-être que bu affaire bi jàllee à la rajo dina xaw a changement dina am man lépp li may bëgg mooy ku ma jàppale ma am chambre fu ma dëkk man ak sama kii su loolu amee incha allah man dinaa mën a liggéey dinaa mën def lépp parce que ici à Dakar min naa fi parce que doon nañ fi nekk toujours ak suma papa doon nañ fi nekk lu bëri sama papa nekkoon na fi lu yàgg di ko nekkoon nañ fi min naa fi bu baax mais nit yi boo amee problème même koo xam sax boo ñëwee sama nga expliqué après daf lay wax je suis désolé bëgg naa la jàppale mais lii ak lii ak lii du coup dañoo xaw a sonn trop par sama kii dañuy nekk si mbedd mi parfois dañuy xiif duñu am lu ñu lekk parfois sama kii dañuy tilim duma leen mën a en fait ñoo ngi souffrir daal ñu ngi souffrir su ma sañoon ñu jàppale ñu parce que sonn nañ trop te ñu demandé wuñ pour juddu vraiment xëy na yàlla suñu borom moo ñu jaalale moo waral ma juddoo comme ni ma juddoo man j'ai rien demandé ma pour juddoo ci parent bi wala ma juddoo hors mariage ba war a dund métti boobu noonu yëpp mais xëy na ñoom noonu lañ ko gisee quoi. sama yaay dafa nekkoon Gabon di liggéey foofu sama yaay moom waa Ziguinchor la si fii la dëkk Sénégal sama papa aussi waa Thiès la foofu la dëkk léegi sama papa mi ngi woon Gabon di liggéey foofu sama yaay aussi moo ngi woon foofu di fa liggéey léegi mu xamante foofu ak sama papa di ko sama papa sax moo ma nettali histoire bi yëpp bi mu feebaree bi mu demee yëpp léegi bi mu nekkee foofu moom sama yaay ñu nekk après man si loolu laa juddoo ñu am ma si léegi sama yaay bi mu ñëwee Ziguinchor puisque dafa am doom te mariage amul famille wam ñu maye ko génnee ko pare ñoom ñëpp ñu bàyyi ko ci la retourné waat delluwaat Gabon bi mu ñëwaatee foofu après ci la mariage doog a am ba sama yaay am na ñaari doom man am na ñaari rakk yu góor léegi sama papa bi mu feebaree Gabon foofu feebar bi sonal ko ci la ñibbi si Sénégal doon na ñëw vacances nag chaque année bu ñëwee ñu nekk Thiès suñu kër maam bien vrai que famille boobu accepté wuñu woon bu baax neexuñu ko woon daal bu ñu ñëwee foofu dañuy maslaa lii rek mais xam naa ne bëgguñu ñu woon man ak sama rakk yi voilà parce que dañ doon wax tout le temps que sama papa moom si famille bi seen famille moo leen toroxal moo si def lu kenn musul xalaat def foofu noonu loolu lañ doon wax tout le temps que man dañ ma ko doon xasee que dañu indi doomu je sais pas comment dire doomu njaaloo foofu noonu loolu lañ doon wax chaque jour te dama ko doon dégg léegi nag sama papa feebar bi bi mu ko sonalee ba mu expliqué ma yëpp léegi bi ma demee
si raison aussi bi ma demee foofu bi ma expliqué suñu famille foofu nii mu demee ñoom aussi accepté wuñu ma parce que dañu suñu yaay dafa indil famille bi yëpp daaj foofu que lu fa mosul am lu fa am que ñoom dañoo pare si ñun ci laa ñibbisi waat du coup bi ma ñibbisee sama papa ma koy toppatoo ñu ngi dem di dem feebar bi gën ko sonal parce que dafa amee woon tànk góom si tànk bi par la suite jabet bi ak góom bi sonal ko ñu dem ba ñu daje benn tànk bi affaire yi di ko topp ba ni mu décédé bi mu décédé 15 jours après famille boobu si lañ ñu génnee ñu ne que mënuñu ñu accepté foofu parce que sama papa daf leen teg gàcce affaire yooyu ko ñoom mënuñu ñu téye foofu ma ñu génn foofu ma jël sama rakk yi di sonn par la suite benn femme bu nekk fii ni Dakar moom dafa dëkk Thiès mais dafa yor agence di placé ay domestique quoi kooku moo ñu jël ñu ñu Dakar après mu utal ma fu ma war a nekk di liggéey foofu et puis si dama yor ay rakk mënuma liggéey parce que dañu assisté man ak sama ñaari rakk yi voilà te ñoom ñaar ñëpp kenn ki dafa amee asthme kenn ki dafa amee dérapone du coup xale yi dañuy feebar tout le temps. salaamaaleykum dalee na jàmm sur confession intime tey nag dañoo ñëw pour aborder benn histoire bu xaw a tragique bu benn soxna di dund soxna si nag Gabon la juddoo waaye ñaari parents yëpp ay sénégalais lañ waaye moom judduwul ci mariage waaye terewul ay parents marié wu nañ ba am yeneen ñaari doom mu doon seen taaw nag li tax mu ñëw si ñun mu di ñaari parents dañoo génn àdduna te jamono ji nag di dund ay jafe-jafe yu metti moom ak i frère mi dañuy faral di feebar lu baree bari keneen ki dafa amee asthme keneen ki drépanocytose la amee te mbokk yi ñu am fii nii lañ leen woon ginnaaw muy si côté yaayam si côté papam yëpp kenn nangu leen seen dimbali ñoo nekk ay ndaw nag mu gën ko leen jàppale soxna si nag dafa am bés mu dem si benn agence boo xamante ne dafa recruter ay femmes de ménage mu bindu si ñu am kuñ ko booleel waaye ba mu demee si soxna si ko booleel da ko expliquer histoire bi yëpp nu mu demee wax ko jaar-jaaram mu expliquer li mu daj yëpp ci àdduna soxla si nag nangu koo comprendre ne ko léegi nangu naa jël ñaari xale yi yóbbu leen internat pour ñu jàng mais soxna si moom dafay liggéey léegi su liggéeyee nag ci la koy rembourser mu kontaan loolu ci proposition buñ ko jox waaye dafa am lu ñuul ci sow bi dafay faral di seddu dugg yeex génne yi dafa bari te am na ci ay góor ñoo xamante dañuy tux dañuy naan maanaam daal kër gi daal soo xoolee ba xool kër cagatu la ci la commencé comprendre que ne soxna sële liggéey bu mu ko bëgg a jox mooy cagatu loolu leer ci boppam nag ci la daal di monter plan ne soxna siy diriger kër gi ne ko dafa war a dem récupérer ay yére rakkam te après su récupérer yére dina ñëwaat ci prétexte boobu daal la am pour daw génn ci la daal di daw pour mucc histoire bi nag moo ngi nii soxna si dafay ñaan ku ko jàppale jamono ji si mbedd mi lay fanaan moom ay rakkam yu góor teg si amuñu lu ñuy lekk dafa bëggoon ku ko jàppale mu am fa mu nekk en attendant mu mën a liggéey pour mën a yor ay rakkam histoire bi nag métti na lool mu ñuy fàttali ne nit peu importe situation bi nga nekk war ngaa garder sa ngor parce que moom rek nga am te nit moom su bëggee jóg il faut falloir ñu jàppale ko si lool ñoo ngi leen di laaj seen xalaat si confidence bi sur ce ñu waxante ba beneen sur 2K Dakar